ndax ñetti xeeti wali yi mu tudd am na ñoo xam ne seen ak wali yu duñu ko yëg lu duut ñu nekk ci sukuraat am ñoo xam ne seen ak wali yi ñoo koy yëg waaye ci ñoom lay yem am ñoo xam ne nag ñoom li ñuy tuddee xutbu nga xam ne dañuy sañ mu génn ñu xam ko ñeneen xam ko te tabaarakallaahu nag wali yu sax tekkiwul ko am xam-xam rek dañu ne wali yu bu am xam-xam ku ko topp texe te dem aljanna wali yu bu amul xam-xam na ku ko toraxal dem safara te ku ko topp alku kon nga dégg ne nekk wali yu tekkiwul aw jeexal téere yi man ngaa bañ a jeexal téere yi te nekk wali yu ndax yàlla moo koy def ci nitam comme ni ma waxee ne léegi koo gis rek teral ko ndax man sànna annahu xayrul kalbu wal kalbu xayru minhu bidooni ixtiyaar defe naa Sëñ Hadi Touré woyoon na ko ne alu tasawuf yépp a ko wax tim wax dëgg yàlla di kenn ku baax koo xam ne maanaam la Cheikh Omar Fouti Tall doon wax nan almafto ali nee na ko yàlla baaxee dëgg nga am ubbeeku ci yàlla doo am frontière doo tënku dara du la tënk moom noonu ci doxin woowu lay dox te doxin woowu mooy doxinu jullit te mooy doxin li nga xam ne moom la sëñ bu mag bi dem jàngale kon xam nga sëñ Touba day jëmm joo xam ne li ñu naan tawfiqul ilaahiya moom la am maanaam yàlla da koo jagleel ay jagleem boo déggee borom bi tabaaraka wa taala wax ci alxuraan allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib foofu ñaari façon nit la fa yàlla di junj waaye ñoom ñëpp seen may tolloowul ci yàlla allahu yajtabi la wax ilayhi man yasha yàllaay tànn ci jaamam yi ku ko soob mu am ñoo xam ne dañoo am may goo xam ne azali la du fii ci alamu naasut gi ci ësal la leen yàlla waajalee ci lépp ñooñu nekk sëñ bi da cee bokk moo tax Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu dafa wax ne wilaaye ñaar la dafa am lu ñu tuddee wilaayatul kubra nee na mooy wilaaye gi gën a màgg googu nitu yàlla wi tu koy indaale ci jamono maanaam yàlla da koy mooñee ci ësal ci alamul arwaax la koy yàlla defalee loolu mu indi ko fii ci alamu naasut mu am ñoo xam ne seen wilaaye ci mi ngi tënk ci wallazina jaahadu fiina la nahdiyannahum subulana wa inna la lamal muhsinin yàlla nee na am na ñoo xam ne ci seen góorgóorlu fii ci àddina bi bul xeeb sa bopp mukk góorgóorlu rek li nga mënta maqaam yi mi nga mënta àgg mooy nekk bi yonent loolu moom mënta am maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimu nabiyin waaye nag beneen maqaam bu dul maqaamu boobu rek wala daraja boobu boo góorgóorlu ci yàlla rek mën nga koo am moo tax borom bi tabaaraka wa taala ne wallazina jaahadu fiina la nahdiyannahum subulana wa inna la lamal muhsinin boo demee ci téere Abdul Karim al Qaysari da lay wax ne am na nit ñoo xam ne sax dañuy dund ci jamono nekk wàllu yu sax duñu xam ne ay wàllu yu lañ te da ngay nekk wàllu yu ba àggeel te xamoon ne sax ak wàllu yu ba nga xëy tàbbi bàmmeel nga xam ne yàlla da ko neex def ko ci jaamam yi am ñoo xam ne yàlla da leen koy xamal ñu xam ne wàllu yu lañ mais duñ ko manifeste amuñ sañ-sañ di ko wane fenn mu am ñoo xam ne nag yàlla da leen jox wilaaya ba pare nag ne leen am ngeen sañ-sañ di ko wane ñooñu nag mooy ñu mel ni Seexul Xadim alayhi lay baaxal Xadim